Nous sommes en budul wéru koor sax yow yalla daf né inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wallahi lolou deug la mom yalla yonent mom yalla mu ngi julli ci yonent bi ak ay malaakam kon ñun dañu wara julli ci mom sallallahu alaihi wasallam ba taxna jaamu yalla du julli rek dé dañ na bo woré sey bëd dafa wara wor hein sey nopp dafa wara wor sey cër yépp dafa wara wor xana yo xamoon lool ah alaaji dem nañ sax benen la yow sa soxna si nga xam dang ko tak ci farata ak yalla sunna muhammad may ñu la sax nga jotté ak mom ci wéru ah guddi ah kon né def na ñombe ñaaw allahu akbar alaaji mbaa dang ko def ah allah da nga jotté soxna ci du ndjay tay rek tay ci fajar gi allah yi dang ko def tay rek la wacc ci kom tay rek allahu akbar kabiran asiman la ilaha illallah tay rek ci fajar allahaji loolu dañ koy téré xawma ci dara allahaji koor gi sa lepp da fay wor say gemme da fa waron sa nopp da fa wara wor say beul da fa say nop wulaju mala alaaji ko sey beut worna alaaji woruma sey beut worna nanal mbok allah akbar yow ya ñak fayda ya ñak personnel ya ma gëna ñak fayda min gi melni monument yow sokko wa jere yeb demal rek.